chez les colocs. jikkoy sénégalais yi moom boo ko bëggee régler ah mënoo régler ñëpp. xool ma am na ñaari waaj bay exposition. waaw. xam nga man dugg na sa koor bu rafet boobu xam nga sa koor maam. Caaf xam nga ba Caaf xam nga yéegu tons loolu man dil moom moom kalaate bi Mbaaco yëg nga affaire yi. Kenzo dimbali ma baay may ma sama doom pour lan papaam di ko gis papaam dafa baax papaam su baaxoo man du ma fa jógee lan la fay def lan sama doom lan lay def kër papaam lan yow man maa war a wax wala yow. yow yaa war a wax. lan laay wax bu may wax. xaw ma waxal lu neex. yow mi yaay wax yow yaay wax yow. lan laay wax. sutura ak yaakaar a taxoon man ma taamu la. yow dangaa lakkale yow lan la luy sa problème yow lan moo tax nga réew lan moo tax nga indiscipliné. Tama. bu laal samay bagages bàyyi la. léegi koy xas. waaw yow mii lay xas. wala boobu sa lu bon lii yow ay ñaar yéen laa boole. mën nga maa xas mën nga maa saaga. kii mooy sama nono mooy sama héritage bés boo ko dépassé waate benn kàddu moom mii bëngu ma songu la. kon tey di nga ma song. mam nga ren ko sa gerges ko sa gerges. léegi moom dama enchantage ne nga su damay jaay sa koor maam. du participer si exposition. mu ni boo ko jaay doo dem. bitim réew. Chez les colocs. C'est une série chez les colocs, vendredi, sur la Sen TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.